na dañuy delluwaat ci ginnaaw tuuti rek tënk fi sëñ bi waxee ni ki nga xam ne mooy na xibla na baamuwaat julli ga képp koo xam ne dafa julliwaale ak sooy wala mu xool lu araam mooy na sunu borom def na lu araam waaye julli ga wér na. niki noonu itam ku sàcc dara ci julli sàcc alal jàmbur ci julli mu waxoon nag ni na ngay sujjóot sujjóotul ba'diya su dee da ngaa juum ci njàng mi dugal ci loo xam si bokkut ak alxuraan lu mel ne benn baat rek waaye bu dee la nga jàng nag ci alxuraan la mooy da ngaa juum dolli ci maam dafa am ci alxuraan ay aayaat yu nuroo soo ca juumee moom waaye fekk alxuraan wi rek nga jàng foofa sujjóotul ba'di yi waru ca ñu yemoon nag ci bu dee da ngaa soppi maanaam yi nga xam si xam nañ ni moom baat bi ni nga ko jàngee ni soppi na maanaa bi wala nga soppi njàngeen wi lafzan comme diggante xayri ak xayri xa ak xa ak xa comme fi toll ni ñu bindee nii xayara nga bind xayara gi firi gëlëmal na wala yu mel noonu daal foofu loolu dafa laa dal ci njàng mi nga xam ko na nga def baadiya da nga sujjóotul baadi mooy dafa nga mel na ngaa wàññi ci julli gi mu jàll nag tey ci darsub tey bi wasu nuaasin fi salaati la sujud alayhi in kaana xafifan yaa murid lakin ida saqula nawmuhu aad salaatuhu maal wudui rum rashad wasu nuaasin boroomuk bijjanti maam xam na ko wolof di wax mooy ku mel ne kuy jayeexu wasu naasin borom ak jayeexu fi salaate ju julli laa sujud dit ak sujud alayhi di war ci moom in kaana ndéem nekk na xafifan di lu woyof yow murid bi lakin waaye nag isa saqula bu dee diis na nawmuhu nelaw ya moo xam si mu ngi julli waaye moo xam dañ ko moom nelaw na ci julli gi daal ba jayeexu su dee xam nga gi jayeexu téye boppam moom ndekete diggante bu néew la loolu yàqul julli ga waaye su dee nag moom xamatul woon sax fu mu nekk yëg nañ daal nelaw yi diis na ba xamatul sax fu mu ne woon ahaade day baamu salaatu julli ga maal wudu yi ak njàpp ma itam rum na nga sàkk rasaan njub ga mu ni nelaw ci julli moom su diisut lool rek du ko yàq waaye su diisee rek yàq na julli ga faaw nga baamu ko waaye du ca yem sax njàpp ma itam da nga koy baamuwaat mu jàllaat waxtafarul anina lil maridi waqta salaati ihfadan qaridi waxtafaru jéggale nañ al anina ay onk lil maridi ñeel ko feebar waxta salaati yi ci waxtu jullum ci waxtu julleem ga ihfadan na nga sàmm qaridi sama woy li nga xam si dafa julli di onk moom donte onk gi yaa ngi koy dégg mu mel ne baata ngi génn sax waaye loolu tawat ji rek ko waral su boobaa jéggal nañ ko wa misluhu tanaxnaxun li darari amma li ifhaami fa makruhun duri wa misluhu ni ki noonu itam tanaxnaxun moom itam xeetu onk la rek li darar ngir lor am siitu wala yooyu dara jam la nga siitu wala yu mel noonu ngir lor wala sa tànk crampe nga mel ne lu xaw a gàññi noonu yooyu yëpp baal nañ la ko danay dal ni ci julli nag amaali ifham yi daal ifham nag moom junju ak sa baaraam fa dóor yi xameef na ko makruhan muy lu ñuy sib ifham waxul liman sabaxa lin nidaa'i fa'alta makruhan bilam tiraa'i waxal koo xam ne waxal liman ñeel koo xam ne sabaxa sabbaana lin nidaa'i ñeel ko koy woo nit woo la nga naan subhanallah ngir woon ko ne yaa ngi ci julli ji fa'alta makruhan def nga lu ñu sib bilam tiraa'i ci lu benn werante ko xam si day sabbal ku ko woo lakin waaye salaatu julleem nga saxiixatun wér na fala yuumaru dee su ko digal bi sujudi ci sujud yaa man aqala yoo may xam ne xelu nga wa in waqafta fi lqiraati walam yafta alayka ya xamim ya arim fa ayatan minha waqafta tatruk iza summa qara'an ma ba'daha li tanfuda wa in ta'azzara alayka farkaa la tanzur almushafa xiina waqaa
lakina sa tasxiila wal musaafaxa yakun fi suurati gayri lfatiha mu ne wa ina xafta ndéem taxaw nga fil qiraati ci njàng walam yaftax te tijjiwu la walam yaftax alayka te gàggantiwun la yaa xamimiya yow sama àndaale wala walam yaftax te ibiwul alayka ci yow alimu kenn yaa xamimiya yow sama àndaale fa ayatan waqafta aaya ba nga xam ne taxaw nga ca utruki na nga ko bàyyi isa foofee su ma xara an topp nga jàng nag maa baadaha la ca ginnaaw li tanfusa ngir wéyal